gis nga nit buy nek kilifa da ngay xol doxalinam da ngay xamne ki amna fu muy jëm yank ba daw bu fi ñëwé dañu jog diko nuy mu ne ñu tok ñu ne ko dédé duñu tok dañu jog ni la jox la sa jër té yalla fu mu ko tek demba buñu ko néwalon ma duñu am problème té ak mom nit du néwal nit baxul ñun ñol xamuñu ko gor gi nak luñu jotta wax ci lu mu def gor gi chrétien dañu bari ci mom wax deug yalla entourage am danaka yépp ay chrétien lañu tay lolou moko motiver bamou am bobu objectif pour yobou kamil bi jox ko pape bi lan la ndax suñu dekkway bu rafet ak jëf ju rafet ju am digënté chrétien yi ak julliti yene rew yi ñun luñu am amuñu ko def ñun luñuy tukki bari na ñun luñu am wallahi amna dekk yu ko amul ci walu dekk dekkine ju rafet tay bo ñëwé wax deug yalla rero du am ci kër yi ci quartier yi ki deki rero dina am werante dina am yalla bo lolou bu fi am mais yenen deki lolou amu fa do gis chrétien ak julit ñu jëflante ben jour dañu demone waxtaan Espagne ak ben homme d'affaires bu bëggon ñew Sénégal pour investir ñi waxtaan yaaya mu ngi fi de dinañu doon sédé yaaya bu ngi fi ñom ñi nak mom ño and bu ñuy waxtaan ak suñu ben xarit ku ñuy wax Olivier buñu démé di waxtaan am ñeneen ñu ñëwon tamit pour topoto pour yobbu ko seen dekk dekk bi fal la won Soudan koku ne ko gis nga yaaya mo jël wax ji ne ko ñun Sénégal amuñu problème mu ne ko gor gi mo yobbu tamil bi jox ko pol pap polisis mu ne ko ñun chrétien ak julit musuñu am wéranté ba nga dégg ni xex amna ci Sénégal musul am lool amu fa Soudanais bi ne ko ñun tam suñu dekk lool la mu ne ko du deug mom tuba bi moko lool moko wax lool mu ne ko lool du deug yeen seen dekk amna problème yoyu donc nga gis nit numu doye wa pour bëgg bopam rek taxna bu bëgg indi lu xamanteni amul mom fu mu nek mais pour tuumal lu xamanteni ñun amnañ ko motax nit des fois da fay doy wa way wërseuk nit mu ngi ci loxo suñu borom yalla lu mu nam ci nit ki da ngay def lu la neex way du antu lu yalla nam moy am waxon nañu ko fi dawati ye daw lañ ko waxon corriger daw corriger ren kan moy nek premier ministre Ousmane Sonko daw buñ koy wax ñu nak luñ wax Macky Sall bu mu tejj Ousmane Sonko na ko tejje rew mi mu na dugg ci boute way buñu tok bon suñu banex bakkat duñu wax bobu ndax wax bobu ku ko wax president mën na la indi lorangé waye dañ ko ko wax ñu ne ko lolu mën na duggal réew mi ci kouta waye ku yalla tudd mu nek président yalla tudd ko waye tay Bassirou Diamaay la yalla denk mu nek président de la république gis nga suñu ñaata mbokk serigne ño doon wax di way nek président di du mësa nek président hé baaxul yalla lu ko neex lay def waxtu bu mu ko neexé ak waxtu bu mu ko namé mané waxna ko ben nit ñi wax ni ñom ñoo def sonko lu mu doon buñ ko mëno def ko seen doon man dé bu mako mëna defal ko sama duma xaar kenn di mako defal yalla ko defal yalla moko defal dé ku nangul salam ku nangul da ngay tek sa bop ciono rek kenn defal ko yalla moko ko def bo bëgge nopalu nak nangul lu yalla def da ngay am jamm ko am auto bu rafet bul xol auto bu rafet xolal sa ñankar bu la yalla jox yow yere bu rafet bu nit sol dede bul ko topro yow sey yere bu la yalla jox rek boko defé choona dina wagne ko sa bop sa tolof dina wagne ko te li nga yene sa bop nga yene ko ñep boko defé tamit da ngay am jamm te yalla dalay dalal di ñaanal rew mi jamm di ñaanal ñep kep ko xamanteni yaangi dawtu yalla yombalal la sa mbir te tamit ñen doon ben dom Casamance ndax jamono buñu nek ni yalla bu démé ba commencé joxé ay nombal tank ku nek na nga tok rek sa boss buy ñew dalay bet yalla moy jox ku ko neex ak waxtu bu ko neex motax bu len xéxanté bu len ngañanté don len ben rek bo len benno wallahi yalla denk len lum len di denk préfetam deug nañu sa kaddu ci walum
yar bi wax deug yalla ñu ngi gor gor lu way jamono daf ñu galankol lu bari ndax yeen mom nguur yeena libéraliser lu bari lu démé ni internet bi lu démé ni ndaw yi légui lu ñu mëna xol sa ñun magi des fois do ko xam alay lu ñu am dafa bari ba raw magi motay yar bi dafa metti ci ñep waye buñu tay nañu gëna gor gor lu gëna taxawat encore di ngagn xalé di len yobbu tamit ni xam ndax ñu ngi dem ci jamono bu xamanteni ko amul xam xam do bok ci rew mi de do am kaddu do am loy def ndax jamono bobu lañu tollu jamono xam xam lañu tollu motax contane nañu bu baax mënu ñu wax lim ñep wax deug yalla ndax taam bi daf ñu xoj waron nañu paré bu yagg ñu ngi xalaatam jëlé bëss bi ci nawet yobbu ko ci benen période ndax nawet bi daf ñuy indi galankor yu bari dëkk yu bari des fois dañuy préparer ba tok di wara ñëw duñu mëna ñëw ndax taw bi daf leen di galankor bo tax cc bo démé nga yëgele ko suñu ministre bu xamanteni mom moy yor walum yëngu ji liggéey nga ne ko bëgg nañu dal ci walum Casamance ñu xol yoon yi nuñ koy défaré mu gaaw ndax ñu bari amé nañu galankor état continuité la nañu xol ñi continuer défar yoon yi ndax da fay metti nawet ñun suñu auto yi ak yépp danaka suñu auto yépp yaaxu ndax amuñu pexé buñuy def suñu ñaari auto fas fi la coulé ci yoon digënté Sinja Biñona donc loolu dafa xawa metti motax bo leen ci ngeen taxaw dimbalañu surtout nguur gi yoon yi mëna am dal fep ci Casamance té yalla na yalla natal Sénégal contane nañu bu baaxa ba sante service yi surtout tamit wax deug yalla sapeur ñu ngi len di sante senelek ñu ngi sante tam wa eaux et forêt di sante ASP yi tamit sen taxaway rafet na wax deug yalla ñu ngi sante tamit presse bi ndax ay jambar lañu wax deug yalla at bu nek xam nga yëkëti journaliste dafa yomb boko amalul njëri amalul la njëri da ngay wax lu la neex rek journalistes ñepp dañu amal njëri ndax ñom ñoo yoré kaddu yalla mo leen ko cërele motax dañ leen wara respecter way ñom tam ñu respecter ñu xamni askan bi moy suñu kilifa ñun ñepp fi ku am dombal tank askan bi moy sa kilifa ndax mbolo bi mom kenn mënul fëto seen kaw nu mu metti metti ñom rek ñoo mëna fëto seen kaw ndax yalla mo leen jox lool motax ñu ngi leen di gëreem bu baax jerejef assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.